أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baal ak di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci ñëw ak ziyaare bi xalifatu am Cheikh Seydou Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bachir ñaan yàlla suñu borom guddal aw sanam te wér cëram ba naa yi suuf liggéey ko maam bi tedd màggal ko ba ñaanal bépp jullit waaye ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa Chimidou Kenn Ahmad di wax ni seen mbokk Mor Sall moo dëkkaat ak yéen fi yóbbalu bés bi ñoo tolluwaat ci Masaalikul Jinaan Cheikh Ahmadou Bamba ci bunt bi ñuy wax al fikratu xalaat muy la science fan yii yëpp nag ñu nekkoon ci doon ci jéem suñu kem kattan ngir jaam yëpp mën cee jariñu dem nag ñu yeman fi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa di wax ni jaam bi ak ngëm yàlla dëgg-dëgg mi ngi aju rek ci kemtulaay kattanam maanaam nee nit lu xalaatam di gën a xóot ak ngëm yàlla di gën a dëgër wa quwwatal imaani bi jabbaar bi qadri ta'miqika fil afkaar moo tax mu ni kon fa adibi nazara fi mir'aati fikrin mahal xalwat fil awqaat taxan dem mu ni kon del saxal da ngay jël li ñuy wax xalaat def ko mu mel ne ab seetu daal comme ni ngay jël ab seetu taxaw jàkkaarloo moom xool sa jëmm xool gi nekk yëpp nee da ngay def noonu xalaat ci sa digg sa borom bi jaamu yàlla yi ndax nee na nit ki ak gëmam ci kemtulaay kàttanu xalaatam moom ci la nekk ndax nee na ki ñuy wax sunu maam Ibrahima kat loolu moo ko mayan mu am li mu am ci mën a xalaat ci la suñu borom gindee ay mbirum yu bëree bëri ndax bi mu ñëwee fekk ay maamam di jaamay xaram moom bëgg leen a xamal lii ngeen di jaamu kat du wëy li ngeen jaamu kat amul njariñ ndax lii ngeen di jaamu la ko bind ka ko bind moom la ñëpp war a jaamu lépp xalaat ko mayan mu dem ba nga xam ni dem na ba daaneel seen xërëm ya te bis ngir xalaat yu bëree bëri sax sëñ Tuubaa nekk na ko fii ndax yabin laka alxaq hunaaka yaa xalil li annahu sababu iqaani xalil alal xabibi alayhi wa ala jamii azka salaam man ala ba ci yonent salaam ne yëpp moo ko may xalaat moom sëñ Tuubaa ni yaxsulu bil fikri min al yaqini fi saatin waxidatin diin maa laysa yaxsulu lahu wala abad jamia dahrihi bi gayri abad nga xam ni kon sëñ bi ni muy insisté bu baax ci xalaat ni mu amee njariñ sëñ Tuubaa nee na di nga amee ci xalaat lu leer ay mbir yu leer yoo xam ne ci benn wax dong nga ko xalaat loo xam ni boo jaamoon yàlla at doo ko am te fekk xalaatoo ko daan yaxsul da nga am bi sukkat ci xalaat dala yaqini ci lu wér fii saatin ci benn fii saatin waaxin ci benn waxtu bu di benn fi diin mbir diine ñeneen mbir diine dañ ciy xalaat benn waxtu rek am ci loo xam ni mën ngaa jaamu yàlla at te doo koy xam ci xalaat boobu mu ni maa laysa yaxsulu lahu wala waabat jamia dahri fi xayri abad mais donte da ngaa jaamoon mboolem jamono yi sax mën nga ko ca bañ a am li nga am ci weer boobu ci xalaat boobu kon xalaat mooy lépp daal moo tax Sëriñ Tuubaa dañuy soññi pour ñu ciy nekk bu baax a baax ndax nee na loolu kat li nga xalaat ci benn waxtu woowu mën ngaa jaamu jiir nga mën da doo xam loolu kat nee na loolu day jàppale sa diine comme ni nga xam ne noonu la ko war a xam-xam bi wax fayata yassara alayhi diin kama bihi na salfata al fatin ibnu said jibhat moo tax kooku mu ne ibnu said lay doon al jibhatu dayman alayhi salmanan lil rahman nee na comme ni ko ki ñu waxee ibnu said waxee nee na di nga xalaat benn waxtu am ci loo xam ne mën ngaa jaamu jamono yëpp te doo ko am ndax xalaat boobu nga def ci benn waxtu rek dina yombal sa diine dina jàpp na la say diine ba nga xam fi nga teg sa tànk ndax moom kat nee na ba ko ñenn ñi laaj ni ko nan nga def ba xam sa borom def leen damay jël lépp loo xam ne rek jàpp naa ni lu gaar la ay ci xalaat nee na ma koy jël di ko segg di ko xalaat ba am ca dama bëgg wa baaduhum ajaaba xiina xila bi ma arafta rabbaka al ahad lahu bi naqdiya jamia maxtara min al azaim tafakkara tazfara nee na damay jël rek lépp loo xam ni lu ñu war a xalaat la maanaam bu julli ñëwee ma xalaat ca bu baax diine xalaat julli li ko waral li ko wàcce xalaat bala ngaa julli la ca aju maanaam ñoom jàppoo ña ca war yëpp bu jaamu yàlla koor ñëwee ma xalaat la ca aju ak yeneen ak yeneen ba nga xam dina xam na ko ci leer nee na noonu la def nag ba xam boromam moo Sëriñ Tuubaa dañuy wax ci benn bi suuf naan wa xayru man abdu yakuna za fikr fi samawat wal ard bu xabaat ñee li gën ci jaam bi di xalaat nag
li gën di jaam di jëmale ay xalaatam nag nee na ko jëmale ci asamaan yi ak suuf yi ci xalaat loolu xam naa beneen wax la bu soxla boo xam suba incha allah nañ ko àggale ñu toll foofu nga xam ne nit ñi bu ñuy xalaat nañu jëmale seen xalaat ci mbindeef yàlla yi kon ñu ngi yéeg lu baax di wax la doon kaddu suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëñ Tuubaa القديم حيث أقيم ولا أريم